xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex li ñu am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag dañuy daal di dem directement foofu ca conseil constitutionnel ginnaaw bi nga xamee ne nag ñii di waa kër Macky yi daal di nañuy def li nga xam ne nag moom moo di ab recours ñeel tête de liste bu Pastef conseil constitutionnel nag daal di nay jël ab dogal rejeté yooyu les recours nga xam ne nag defoon nañu ko ñeel candidature ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak tête de liste bi mu doon ci parti bii di Pastef niki noonee nag ànd liggéey Sénégal recours ba nga xam ne nag defoon nañu ko ñeel tête de liste bu ànd sàmm sa kaddu mu di ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias teg ci itam nekk maire bu Ndakaaru jamono ji nag boobu lépp recours tamit daal dinañu koy rejeté kon nag ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias nag danañu daal di jàkkaarloo ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi ñu xam nag jamono ji kan mooy borom Ndakaaru ak itam kan moo taxoon ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias gagné foofu nga xam ne nag moom moo di ca Ndakaaru Bart la am ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko loolee nag dana daal di leer ci 17 novembre atum 2024.